salaamaaleykum daleen ak jàmm si LBM News man la Gaoussou Show tey nag dama bëggoon waxtaanee la lutte sénégalaise Laamb ji. Oh Sénégal, pays de la teranga, pays boo xam ne toutes les religions en général vivent en paix. Fii moom soo fi ñëwee vraie religion la gars yi di def doo fi gis ay Bokale wala affaire yu mel noonu yëpp. acte réalité loolu mooy seen daa mel ni boppu fas la bu ñu teg ay xaatim gis ngeen. waa lii lan la non lii du Sénégal la non lii mun nekk Sénégal waaye. waa ñii de moom indi nañu néew indi nañu bàmmeel Ibrahim. non mais sérieusement il faut ñu waxtaan si lutte sénégalaise parce que man je suis pas contre lutte sénégalaise nekk suñu sport national te problème bu may ñëw expliquer. nekkul si lutte sénégalaise kase mais contre lutte sénégalaise lamb ji moo gën a siiw dama ko bëgg jël as un comme exemple quoi mais soo xoolee maraboutage ak sëriñantu bu nekk suñu culture loo xam ne ñu bëri waxtaan nañ si ba pare mais dama ko bëgg réitérer même su nekkee affaire yu bëri peut-être axuraan la mais yu bëri du loolu te affaire superstition bi maraboutage beet liggéeyante bi loolu il faut ñu génnee ko suñu culture soo xoolee suñu lutte nationale nga gis gars yi il faut ñu teerante il faut ñu sangu balaa ñuy ñëw def ko sax ci stade bi di promouvoir loolu en tant qu'un pays croyant waxuma ne suñ culture amuñu woon loolu dans le passé c'est vrai mais ñun suñ culture dañoo war a xool chaque fois suñu maam yi lu baax lu ñu doon def ñu utiliser ko lu bon lu ñu doon def ñu jéem ko changer utiliser ko. pas sànni ko carrément mais changer ko pour mu arranger suñ culture parce que affaire yi yëpp ñuy def maraboutage bi sëriñantu bi nan lay avancer suñ culture loolu mooy question bi quoi comment ça avance la culture en fait avancer wul culture bi franchement si benn aspect bu sérieux su nekkee on veut se présenter comme une majorité de croyants est-ce que tu comprends surtout une majorité de croyants quoi su nekkoon pays boo xam ne la majorité lu leen neex wala gëmuñu un seul Dieu wala affaire yooyu bon c'est bizarre mais soo xoolee moo tax ma ne te dinaa ko def ci beneen épisode Sénégal on a besoin d'une révolution culturelle parce que affaire yu bëri Sénégal il faut ñu peut-être am ci ay changements yu sew ci suñu biir culture loolu laay jéem expliquer beneen jour bi te naa ci waxtaan après dans un autre topic mais soo xoolee si on se concentre sur ce topic là il faut ñu jéem a xool nan la ñuy continuer def suñu làmb ji mais wàññi affaire yooyu yu mel noonu s'il le faut même éliminer ko si c'est pas possible ñu wàññi ko rek toujours su la neexee mun nga wane partie culture boobu mais il faut ñu génnee affaire maraboutage bi liggéeyantu gars yi dem fii liggéey kii wala gars yi dem fii dem si sëriñ bi mu defal lii il faut ñu wàññi genre affaire yooyu su nekkee on est un pays de croyants parce que yaakaar naa c'est important ñu waxtaan si franchement affaire yu bëri yu mel noonu ça n'avance pas notre culture ça nous avance pas culturellement socialement ni économiquement il faut ñu wàññi affaire yooyu changer comment la population voit ça quoi parce que moo tax may jox exemple làmb ji mënoo di jël si làmb ji di wane affaire yooyu à gauche à droite est-ce que tu comprends bon c'était tout pour moi aujourd'hui franchement su nekkee bëggoon ngeen vous avez aimé la vidéo bu leen fàtte ngeen aimer abonné wu parce que y aura beaucoup plus de vidéos yu mel nii et sur d'autres topics que on va toucher dans le futur merci beaucoup pour votre temps bye